xamante ni yéen a ngi suivre seen télé bu mag bii de Leeri TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara bu baax a baax di leen bëggee di leen jaajëfal mu mel ni nag dellu siwaat nañ ci seen émission bi nga xamante ni moom lañ duppee leen les jeunes talentueux émission boo xamante ni ci la ñuy dalal artistes yi waaye itam jeunes talent yi ñi nga xamante ni dañuy prouver di def loo xamante ni lu am solo la tey nag gis ngeen ko tey di sunu 3e numéro ñu ñëw fii nga xam ne moom moo di Daaru Marnaan tey am invité boo xamante ni invité bu mat invité la macha allah ñu koy wax Abdou Aziz Samb Abdou Aziz maa ngi lay ziar bu baax di la bëggee. waaw kay maa ngi lay fay bu baax te di la ziare gars yi di leen ñaanal jàmm di ziare ñi nekk ci site bi yëpp di leen ñaanal jàmm di wax ne am naa mbégte ak contentement bu baax ci déplacé gi ngeen déplacé ñëw fii ndax sama jëmm ji dëgg fi yàlla sama xol sedd na ci loolu macha allah. jërëjëf merci beaucoup di nuyuwaat bu baax sama cameraman sëñ Modou ak sëñ Sa Touba di ko béggee bu baax a baax ci présentation bi ngeen ànd ci DJ Omzo Abdou Aziz Samb bu ñu bëggoon xam exact kan mooy Abdou Aziz Samb ci gàttal. waaw Abdou Aziz Samb ab murid la di donga di taalibe bëgg borom Touba nga xam ni di jànkatu xasaayid di tàgg borom Touba doon xale dëkk Touba fii ba nu juddoo ba léegi benn yitte la nu am mu yitti jàng xasaayid ak tàgg Serigne Touba ci lañu juddu ci lañu suñuy waajur nampatale bañ toll ni ñu toll daanaka xamuñ dara lu xasida yi ak tàgg borom Touba macha allah. macha allah xasida ak tàgg borom Touba mais am na jaar-jaar n'est-ce pas jaar nga ci daara bon wala nga jaar ci comme njàng métier donc voilà. waaw jaar naa ci daara. def naa daara def naa école. waaye bi ma jugee ci école bi dama daan ñëw sunu classe. booba maa ngi commencé di jàng ci daayira yi. su ma ñëwee suñu prof bi dama daan wax ni ma taxawal ne. nga jàng xasaayit wala nga jàng sikkaral ma tuuti wala nga waxal ma dara ci Sëñ Touba. ñu soog a commencé leçon yi. loolu jot naa ko dund fii ci Touba. ci école Cheikh Abdourahmane Mbacke yi ci Ndam. maa ngi koy ziare bu baax a baax monsieur Niang moom duñu ko fàtte moo ko nax daanaka bu nu mënee lire commentaire moom moo ko waral. bi ñu ci jógee ñuy commencé di dem ay jàng di jàngi ñu dem ba benn moment bi munoo boole jàng ak jàng école. mu dem ba benn instant du nekk sa xel ndax nit lu nekkul sa xel rek pour nga jëriñ ci dëgg loolu destin de Dieu lay doon lu yàlla di dogal ci yow ñu bàyyi jàng di def métier tailleur man liggéey naa tailleur liggéey naa mécanicien moto liggéey naa menuisier yëpp jaar naa si tailleur laa mujjee bi may def tailleur dem naa ba benn instant bu ma demee ay jàng bu ma fa guddee su ma ñëwee bu ma tëddee damay naajee yow tombeek sunu kër boobu man ak sama yaay ak sama papa nekkun woon sama yaay mi ngi sama kër maam man ak sama papa ñoo nekkoon nga xam ne boo xëyee war a def liggéeyu kër gi daanaka doo ko mën a booleeg liggéey ak dem say programme yooyu far yàlla dogal ñu commencé di jàng ba nit ñi bàyyi ñu ci xel. d'accord ndax yaa ngi continuer ci métier boobu wala da nga continuer ci njàng mi rek. waa métier boobu bu dee tailleur noonu waaye nag am na leneen loo xam ni ñi ngi ci boole ko ak njàng bi di ci gis suñu bopp waaw parce que àdduna business la rek fexe ba loo gis mu xam ni mën na laa kii rek tamit lu baax nga di ko def ndax tey mën ngaa jënd jaayaat loo xamante ni mën ngaa jënd oto jaayaat ko mën ngaa jënd moto jaayaat ko xam nga yooyu tamit dina kii ak yeneen ak yeneen ak yeneen. est-ce que business bi tam wóor na ngeen nekk jeune donc nekk xale war a dugg ci milieu bi nga xamante ni mooy milieu jàng est-ce que njàng mi tamit mën ngeen ko booleeg yenn métier business yooyu du leen xaw a gàllankoor ci yenn mbir yi. non bu dee business méttul parce que léegi téléphone day jaay. mën ngaa tëdd sa néeg doo génn ci naaj bi jaay. mën ngaa am dara estati ko mu jar. mën nga am dara jox nit mu estati la ko mu jar. kon jaay bu dee wàllu business côté bi méttiwul li métti mooy comme wàllu war a xëy dem liggéeyi 8 heures ba 20 heures nga war a dem ay jàng si jàngkat am nañu ko mën nag am nañu tëndur loolu waaw waaye xam nga tey yàlla mooy dogal li nga bëgg rek ci nga mën a jariñu te jàng mi lañ gën a bëgg lool donte ñu ngi ciy gis suñu bopp nit lu mu gisul boppam ren ba déwén munu caa continuer parce que nit ku nekk dafay am lu muy soxla si boppam connexion kenn jëndalu ko kenn koo ne ko jëndal ma tey bu subaa boo ne ko jëndal ma mu gis boppam
kon nit lim nekk rek mi ngi ciy gis boppam bu ñu jàngul ñoo ngi suñu business yu nu mën a yoree suñu kër. ok ndax njàng mi aussi tam ci Touba nga yem rek wala Abdou Aziz mi ngi génn ci yenn région yi lu ci mel ni Dakar ba ci sax ay yeneen réew yi ku ci mel ni Europe ak yeneen biti réew yi. loolu moom xam nga ne yow loolu boo ma ko laajee sax xam nga yow xam nga li xew ndax daanaka koor gi yëpp Dakar la ñu ko defee suñu émission yi ñu amoon ci télé yi. waaw gis nañ ko macha ak allah jàng yi ñu doon jàng Dakar. donte nit ki nag sa base fi nga li nga am munoo ko jéggaani fenn muy Touba la ñu am. Touba dëgg la. ñun Touba la ñuy tiitaroo te luñ am Touba moo ñu ko may. te bëri na li nga xam Touba xamuñu ko feneen ndax fii la ñu juddoo fi nga yaroo. màggee fi munoo ko boole ak feneen. lu mën a xew rek da ngay dem uti indi. noonu la demee. ok ndax gis nañu plateau télé yi ci koor gi nga dem 2STV ak yeneen télé yi ndax itam loolu est-ce que tamit ci sa carrière en tant que koo xam ne da ngay doog a commencer njàng mi tamit teelul est-ce que nga gënoon a continuer ci njàng mi gën a moytu yenn kii ba ci kanam. non lu tax muy teel lu tax comme seen petit gàll ña fay nekk am na ñoom maa leen mag. lu tax moom teeluñ ci ñoom muy teel ci man. muy teel ci yow. te man lu baax laay def. man xasida laay jàng. xasida ngay jàng mais est-ce que tamit gënutoon nga toog ba gën a renforcer sa capacité sa visibilité gën a yokku nga gën a. non du man kese maa demoon ñu dem bëri na. du dëgg. te jamono ji moo toll fan ni ban capacité ngay wane. amul parce que jàng xasaayit amul capacité amul gis nga sëñ Tuubaa sax da ko daan jàngal boppam. amul capacité amul li jànkat bu ndaw amul. ñëpp ay jànkat la sëñ Tuubaa amul lu ndaw. nanu bàyyi di def sunu xel comme teel na ci yow ak war a dem nangam ñun ay nit lan te bëgg 2S ban koy tëj pour nit ñi. yére yi biñ koy yàlla di dogal. pour ñun bu dee dàll wala oto bu seer. pour ñun la. kon buñ jombalu suñu bopp dara. man ak ñi ma ko sañ a wax. mooy lu ñu xam ni buñ ko defee dana la arrangé nan ko def. fu ñu mën a dem buñ mënoon dem Amérique sax am ay plateau télé nan fa dem wane sëñ Tuubaa mooy kan. ñay dem seen petit gàlla ay xale lan dañ leen di jàppale. mais seen petit gàlla tamit ci milieu showbiz bi la bokkul ak ñi nga xamante ni ñoom la ñuy def ñun li ñuy def moo ko gën. ay question yoo xamante ni dafa intéressé ñi nga xam ne ñoo seen ay fans ñi nga xam ne ñoo leen di bàyyi xel à tout moment ñoom dañuy toroxal ay question yoo xamante ni dafa am solo ñu leen toogal fii. xam nga la moo tax intéressé wu leen. ay millions ngi doomu aadama taxaw ma yéeg way jàng sëñ Tuubaa kon loolu ñun loolu lañ war a def. ñun bu nu amul woon ku na fa yóbbu sax xanaa boo amee lu ñu fa yóbbu war nga ñu fa yóbbu du dëgg wala. mais loolu du question. ok c'est bon comme yaa ko wax léegi yaa ngi génn ku ci mel ni Dakar gis nan la ci koor gi nga def li nga xamante ni mooy plateau télévision yooyu noonu yu am solo ndax Abdou Aziz tamit fii nga xamante ni moom la nekk muy Touba aussi ndax mu ngi bàyyi xel li nga xamante ni moom moo di li sëriñ bi bëgg ci war may dëkk bi. ak itam ndax gis nañu comportement bi nga xam ne moom la comportement jànkat war a amee aussi tamit yow nga yor comportement boo xamante ni comportement jànkat la mais am na ci ñoo xam ne ñu ngi wax ne sa comportement nuru comportement jànkat lan ngay wax ci loolu. mais loolu dama lay laajaat question yi. yow de Abdou Aziz nag invité wu ma maa la invité man maa lay questionné. d'accord waaw léegi comportement. ñoom loolu ñoom la intéressé. xam lu ma intéressé. damay xëy chaque jour. di xool li sama papa ak sama yaay bëgg seen xel bu dee dal ci man seen xol di sedd lu ma mais doo bëgg li sa fans yi bëgg ak li sëñ bëgg non sama fans yi ñi ma bëgg bu ma am na ñoom ni buñ la bëggee loo mën di def duñ ko gis ndax mbëggeel gaa tax dëgg la loolu mu am na bu ko basé ci fans yi parce que boo defee woon da nga ma jaxase sama diggante ñëpp yemuñu d'accord parce que gis nga ñëpp yemuñu nit bu lay bëgg rek di xool nu mu la bëggee gis nga àdduna dafa doy waar muy li tax àdduna doy waar mooy nit ñëpp munoo fexe ba ñëpp doon ay murit dëgg la munoo fexe ba ñëpp doon ay tiijaan munoo fexe ba ñëpp sax doon ay julli mënta ne munoo fexe nag ba ñëpp bëgg la yaa ngi dégg sama comportement damay sol yére yu jot ndax mus nga maa gis laa wax yow ci waxuma question bi nga ma laaj fan si yow la ñuy topp de d'accord te ñu nit yow la ñuy topp dañuy toppante kon baax na ndax ñoom nu mel nun wala keneen ak keneen nun mel ñoom ñooñu ko def yaa ngi dégg est nit day tax keneen ko xamuloon kii ni ay waay kii neex na ma jox ma numéro naa man naa mu ñu xamante loolu moom dëgg la mais comme man moom li ma war ci sama diggante ak sëriñ yàllaa ko xam dafa am loo xam nii nag ku ci nekk di wax kooku yow la concerné Abdou Aziz avant ñu lay xam ni nga meloon sa comportement
ak léegi dafa xaw a kii Abdou Aziz yow da ngaa xees naturel wala xeesoo naturel parce que dañoo gis sa début bi ngay doon tout tànk meloo woon nii léegi da nga màgg rek gën a xees. lan moo waral loolu ndax da ngay diwu parce que bari na ci jànkat yoo xam ne dañuy diwu. loolu ndax yow da ngay bokk ci ñooñu wala. loolu nag day dem ba benn instant. ku ma ko laajati. man la sa yoon néew ci. mais ñun ma fàttali téléspectateurs yi. waa diglu ma continuer rek da ngaa laaj. day dem ba benn moment képp koo xam ne laajati nga ma ko. man la loolu kat sa yoon nekku ci ndax yow xamee ba ngay judd sa xaw ma woon da ngaa ñuul wala da ngaa xees. lii damaa ñuul wala. waaw lii moom da ngaa ñuul moom mais. damaa ñuul waaw da ngaa xaw a ñuul tuuti xaw nga ñuul tuuti. waaw léegi wan ko téléspectateur lii damaa ñuul wala. waaw jël sama cameraman ne jël photo boobu léegi ñoom ñooy def seen commentaire wax ndax moom exact man la intéressé mais intéressé na la mais dafa intéressé koo xam ne daf lay topp Abdou Aziz bëgg la sëñ bi def la ci sa xol li ngay def neex ko kon dafay laaj ñoom itam ñu xam exact yow yaay man maa ngi nii bi may xale ba léegi musuma ñu nii la ma yàlla bindee waaw man dinaa am ay waajur ñuy xëy di yàlla woo ñoom di gis man may def leneen loo xam ne bokkul ci yoonu sëriñ dëgg la mën na ne mais sëñ Tuubaa kenn mënu koo nax ku nekk ni nga demee ci moom rek noonu lay ñëwee ci yow nit mënoo xëy di bonal nit ñi bëgg a baax mënta ne dëgg la kuy xool sekku nit yow yaa ngi fukki sekku yu loolu la kenn waxut yow la ngay tëju sa biir néeg di ko def bëggoo ko la ko waxal te amaana yow yaa déglu rek dañuy waxtaan ba nit ñi jàng wax damaa jàng tontu fi ne loo pare pour laaj ma ko rek pare naa pour tontu la ko man pare naa pour questionner rek d'accord dama ni yow am na loo xam ne yaa ngi koy def te neexul yàlla ci nga dëkk kenn da koo wax déet kenn da la maanaam comme siiw bi nga xam ne moom nga siiwul rek moo waral amoo ko la ko wax man moom siiw waaw d'accord mais yéen ñi siiw yéen la ñuy topp d'accord waaye damen la ni ma mel de nature nëbbuma ko nii nga mel na làqatuuma ci nii laa mel d'accord léegi ñu avancé ci beneen question Abdou Aziz ñu ñëwaat ci njàng mi ndax programme yi ngay am da nga am ménageur boo xamante ni moo lay woo ni la am nañ programme sangam wala yow yaay am naa ménageur waaw kan mooy ménageur mooy yor ay rajo sama jàng yi heure bu ñëwee mooy installé fu ma dem moom laay déggal ba pare moom mooy déggal ba pare ok ndax njàng mi da ngay fayoo ko wala fayoo ko waaw ma yor kër di tabax nii war a xëy joxe dépense chaque jour mais dama ni waaw du ma n'importe qui koo xam ne da ngay sol mbubb di wër man responsable mais Abdou Aziz te jógoo fenn de demagoo fenn de d'accord ñu la fi magoon ñoo fi nekk ñu la fi dàq jàng ñoo fi nekk waa déglul waaw ñoo fi dàq jàng ñoo fi nekk waaw loolu yàllaa ko jagle ñoo leen ko jagle seen site bi ñu leen ëpp doole fi nekk dëgg la defal tabaski ma jënd xar màggal ma jënd nag doo ko def d'accord waaw déglu ma continuer kon man responsable la dëgg la solu ma mbubb nekk ci image yi TikTok moo gën a néew ci li may def ci àdduna ñoo ci ñëw TikTok man am naa compte TikTok ba mu am 30 et quelques abonnés may soog a xam ne am naa TikTok bu ma TikTok yow boo ci gisee vidéo bu ma toog ñu vidéo ma laay dugal wala ma photo dugal TikTok wala ma jàng dugal TikTok yaa ngi dégg kon bul ko jëlee ay ñu la gën a siiw ak ñu la dàq jàng gis nga loolu ñun dañuy laaj waaw déglu ma continuer gis nga Fallou Ndiaye ak Fallou Gam ak Mout Samb ñan ñoo leen dàq jàng xale yi ngay dégg léegi am na ñu leen fi dàq jàng non non yow ñu la dàqal jàng waaw ñu ma dàqal mais ñi xam am nga soxna wala amoo soxna aw ma benn soxna maa ngi waaj nag bu ko yàlla sa diggante ak ki nga xamante ni moom moo di Ndiaye Lo dañuy gis à chaque fois ngay dem ci bitigam di amal ay vidéo ak moom te Ndiaye ku ne xam na ni day def li nga xam ne mooy di reetaanloo nit ñi donc en tant que jàngkat war na di jaxasoo ak yenn n'importe nit ñi surtout que ñi nga xam ne ñooy musiciens yi Abdou Aziz fu nekk am nga fa connaissance aussi tamit Ndiaye Lo du nit mais nit la mais li muy prouvé ak yow li ngay wëri da ngaa laaj damay wax waaw ñëwal lim prouvé lim doon moom waaw lu mu teree ci ma ànd ak moom question bi tontu woo ko de non question bi tontu naa gis nga dangaa wax dama la wax sànq ni la loo paree rek pour questionner ma ko pare naa pour répondre d'accord ba nit ñi di jàngi di wax tontu laa jàng toog yaa ngi dégg Ndiaye Lo sama xarit la sama nit la man ak moom li nu sekk ci biir man dama koy wax mu leer Ndiaye laay toog am problème mu 50 000 woo ko mu jox ma ko doo ma ko defal yow bu ma la ko waxoon boo ko amoon sax da ngay bañ déedéet nuru ma ne sax ni danga ma ko defal wala ku ko am waaye moom sama xarit la waaw dëgg la li nu sekk man ak moom ok ma war a jàngaloo Ndiaye day jékki-jékki woo ma ne ma programme sànkam réglé naa la ko kaay dem jàng njariñ loolu ma amal nag damay ànd ak moom baax na ok c'est bon léegi ñu duggaat ci li nga xam ne moom moo di njàng mi la ñu fi indi dëgg-dëgg ndax loolu dañuy fàttali ne ku ñu invité rek ndax émission les jeunes talents yi dañuy dalal artiste di leen laaj ci exact ñoom ñooy kan dëggantaan kan mooy Abdou Aziz loolu moo taxoon ñu dugg ci wàllu googu te itam jomb ni bala fin émission bi dinañ ci ñëwaat tuuti ndax laal nga ci compte TikTok bi aussi ak yooyu noonu
gis nañ ngay dugal ay TikTok macha allah gars yi bari na ci fans yoo xam ne sax TikTok lañ la xamee ngay def loo xamante ni gars yi ñii nee nañ nice na ñii nee nañ waroo nekk ci TikTok parce que am na jànkat yoo xam ne ni yoruñu compte TikTok sax xam ne mais lan mooy problème ndax da nga ci wut ay buzz nga bëgg wala da ngeen a bëgg a teel a wut buzz te demagu leen fenn lan mooy problème boobu. ñun ñoo baax di wut buzz rek waaye Sëñ Tuubaa ko ànd ak moom am nga buzz. mais Talla kenn xamagu la di yow à part Touba gi ñu la fi xam kii maanaam Talla sax maa ngi koy ziare en passage xam naa dinañ ci ñëw moom itam sa xarit la kenn ñoom ñëpp samay xarit la ñooy solondoo yëre macha allah ñooy fanaanandoo ñooy nekkandoo lu waaye di wax suñu diggante na ko xam balaa ngaa ñëw ci question boobu bi ci topp mooy dañuy tëddandoo di yeewandoo di solondoo yëre di bokk ndékk di bokk añ bokk na nekk une semaine di tëddandoo bokk na nekk un mois ci bari sax dañoo jàppoon ne ay seex ngeen mooy loolu parce que non sama xarit la moom sama xarit la sama lépp la Talla ndax yaa ngi war a jàngi ji itam ndax programme yi ngay am aussi tamit parfois doo ci am ay jafe-jafe ci wàllu transport. sëñ bi lépp am jafe-jafe. yow sax sa liggéey bi am na jafe-jafe. maa ngi fàttaliku bi ma njëkkee woon doon jàngi dëkk bu ñuy wax Ngumba Ngeewu du ma ko fàtte mukk ma jël Mbàkke Tuuba yàpp ko ba mu fees ànd ak gaa yi dem problème mu xaalis am ci njàng ma doyoon waar ma xuloo woon gaa ya yooyu yëpp amoon na ci mais loolu moom lu yàlla dogal la gis nga àdduna moo demee noonu ni nañuy rafetal jëf ji yoon la rek ku ne am na jaar-jaar ku ne am na jaar-jaar nañuy rafetal mbir yi te ñun amuñu lu sut Tuuba ñun bu ñu jàppale wut ñun nun mën a mel rek nan ñu jàppale te bu kenn xool suñuy jëf nan ñu jàppale ngir sëñ Tuuba vraiment nag mérité ngeen njàng mi noonu jëru kenn ku ñu war a ŋàññi rek xoolal ni ñun lu mën a xew sax bàyyi nañ suñuy téeb doo ñu gis ñu sol amaam yeneen lu n'importe loo xam ni foo nu fekk lu sol lu jot la ñu sol lu baax la ñuy xeeñ vraiment mais kon nan ñu dimbali di ñu jàppale te ñuy moytu di ñuy sànni yéen mais bëgg moo metti rek xam naa peut-être loolu d'accord man ñi ma bëgg a ma sonal mais ñi ci des man awma problème mu nga ki la bëgg rek waaw man awma problème mu nga fekk ma fii ni ma Aziz man yooyu déranger wu ma de ay commentaire wax ma wala nga saagam wala yooyu aw ma problème boobu parce que mas nga jàng ci baas ba mu yàgg ñu nangu sa micro ni la temps bi jeex na parce que des fois da ngeen waaw loolu moom jàngkat yi da ngeen di jàng ba pare ñu jox leen sa yaramay tàng rek waaye loolu mus na maa dal Dakar loolu sax yàkkamti woon naa ko nettal damaa doon jàng comme gaa yooyu nga xam ne ay tëgg mooy ñooñ di tëgg baay daaru yi ma taxaw di jàng waa ji taxaw ne ci ginnaaw ni ma saa yee man kaa mu ne ma nii heure bi jot na da ngeen a mën a siis ma jàpp ni ma am ku nekk ci ginnaaw baas bi la rek fi ma ju taxaw di wax mu xoolaam ne ma sëñ bi yow laa waxal ne nii faalewu ma ko ma continuer ma rocci paaka bi ñëw ni ma saa man ngaa ñaan wala mënoo ñaan ma ne ko sëñ bi am mooy ñaan léegi moom ma ne ko am micro bi daal macha allah waaw yooyu yëpp da ciy am ndax tam njàng mi tamit ku ne xam na ni macha allah nekkoo ci gan ndax ni nga ko waxee léegi bi ngay tut tànk lañ la dala suivre nga nekk ci jàng di ko foyee macha allah bay nga am ci fi nga toll ba toll fi nga toll ñëpp bëgg la yaa ni kenn xamaguma kon bul wax lii neel baax mais waaw waxal lool rek ñenn ñi nee nañ xamaguñ la ñenn ñi ñi ma yóbbante ndax ñun ay lantinoor rek lañ dañuy ñëw rek di sotti lañ ñu jox rek la ñuy ñëw di génne waat waaw mais nag waaw loolu moom suñu métier la ndax wax dëgg yàlla dañuy support di ko am kii macha allah mais itamit loolu comme li ma la wax ndax des fois nii da ngay dem ci baas war a fanaane guddi ga nga dem tëdd sa kër nga war a jàng 4 heures man loolu duma ko def man moom su ma amee programme dama koy respecté bu baax gis ngeen boobu ba léegi Jurbel laa war a jàng mariage bi xam naa war naa commencé lu yàgg ay 23 heures minuit mais pour bëgg a dem teel a dem ñu gis ma seen xel mën a dal effectivement mais wax dëgg fa yàlla moom du ma jël avance su jàmbur bañ a dem doon ma wax ay jàng ma toog ba heure bu ma neex bañ a dem loolu moom bokk ma ci parce que nit li ngay am mu lay may fukki dërëm boo ko respecté wul du la jël ndax njàng mi tamit yéen a ngi ci ndax gis naa ñoo xam ne dañ leen di jël ñuy jàng mais da ngeen di programme lan laay reere ñu ci bari dañuy commande li laay reere daanaka ci ay su ma leerul du ma dem ak yooyu noonu man du ma lekk ci ay jàng su ma leer damay dem rek danaa jënd lu ma lekk bañ a sonal kenn ci lekk ndax am nga kuréel wala amagoo kuréel bu baax sax bu baax am naa kuréel maa ngi leen di nuyu waale ndax am nga bis boo xam ne da nga koy taxawal bis boo xam ne dañ ciy sant yow loolu war nga ma ko laaj sama bis xanaa chaque année ñëw nga su ma juum macha allah waaw te yaa ngi koy gis ni mu dëgg la macha allah sa digganteeg sëñ Saliou damay gis nga koy statut wala nga di ko dugal sa TikTok sëñ Saliou Mbacke men ban la sëñ Saliou Mbacke mu mag doomi Sëriñ Touba sama diggante koo xamante nii sax day doog a kii ci na ma yàlla bal xale nga dana la jox wor ma ngir sama ngir borom Touba macha allah waaw ñun moom noonu lañu yàlla bindee léegi mën nañoo barkeelu ndax ñu may laaj fans yi nee nañ dañoo bëgg nga barkeelu lan nga bëgg ma barkeelu loo kii rek yow daal loo yëkkati rek waxal li nga bëgg rek ma def ko kii rek loo xalaat rek lu neex waxal li nga bëgg bëggale leen ko léegi mën nga ñoo may ci man moom ab Baye Fall laa ci maam Cheikh Fall waaw bismillah bismillah mbokki leer yi abo daar Fall njaga
laay lay li laa ilaa laa laay laa ilaa laa sëy na bon soxna Balla Maam Njaay aboo daar faal njaga laay lay li laa ilaa laa ne leen ko jàkk bu kenn piis ku yàlla teral day tedd moo tax ba tedd naa Seex Ibra Faal amul morom mami Sëñ Seex Ndigal Faal amul morom. macha allah baax na barakallah macha allah am na solo gis nañu talent bi voix bi tamit baax na macha allah Abdou Aziz ndax pare nga pour génne li nga xam ne mooy single wala album. génn waat waaw. kon jotoon nga fay génne album ak single. génne ma album bi. single nga fi jotoon a génne way ci Sëñ Tuuba ndax pare nga pour génne waat yeneen single ak album tamit. incha allah yu bare yu bare te maa ngi woo ñëpp ci kanam tuuti bi yëpp jàlle danaa woote Verdi Mbàkke ba ñëpp xam ni ñu ngi ci incha allah ndax itam pare nga pour bokk ci yeneen la label yi nga xam ne ñooy production yi. waaw lépp loo xam ne buñ ci bokkee rek dinañ am ndam te Sëñ Tuubaa dinañ tax nit ñi gën koo kii lépp lont nii xanaa xamoon di waay dara sax nit toppaat ci di ci wax ñun nan fexe ba di convaincre nit ñi ci sëriñ bi rek. ñu bari nag dañuy wax ni Abdou Aziz day jël way jàmbur yi di ci wayaat affaire yooyu noonu est-ce que pare woo pour créer sa yëfi bopp. koo fi gis way na yëfi boppam. mais en tant que jàngkat bu mag bu siiw mu la invité waaw bien sûr dëgg la moom. waaw Mame Bambaye sëriñ bu doy war bii man maa koy. waaw gis nañ ko challenge yi la teg ci TikTok bi foofu laay potoxloo dugg. te du maa koy. dëgg la maa macha toog allah ci oto dégg ko way ko. macha allah ak yeneen. mais fii koo fi gis ci yëfi jàmbur la jaar doog a am yëfi. Cheikh Diop Mbaye aussi tamit. maa ngi koy ziare di sunu kilifa di sunu papa di sunu lépp nga xam ne ba ñuy xale ba léegi. moom lañ bëgg. muy nit ku baax lu nu am. ginnaaw yàlla ci la bokk. ndax ci RM bi ci lañ nekk ba ñu bari xam ñu ci. tubarkalla ñu bari yeex na noo xam sa tur dëgg-dëgg ndax ñu bari dañ daan wax Cheikh Diop Mbaye numéro 2. aussi tamit ngay roy li nga xam ne moom mooy am njàngam te it di ko bëggee. aussi tamit ndax itam moom it mi ngi lay joxaat wàccuwaay bu ni mel. chaque année mooy jàng sama jàng. loolu wàccuwaay gënu ko Cheikh Diop Mbaye fi mu toll. ku bàyyi léppam ñëw. mën a dagg ay bis te du ma ko jox dara. loolu xam nga ne wàccuwaay fa la toll fa tabarakallah. say projet fan nga bëgg a egg ëllëg. exactement merci lii moo mën a laaj ci ay. bàyyi site bi nga xam nga woo site ngir bëgg bës tax nga wax loo xam wax loo nit wala nga yëkkati nit. bëgg bës ñun am nañ bës ba pare Abdou Aziz. non xam nga tey yow tey bi nga ñëwee. macha allah man li ma jëloon fas yéene ñu waxtaan ci Sëñ Tuubaa lim la defal ak Sëñ Tuubaa jaar yi. man yooyu moo ma ëppalal solo. dëgg la macha allah. waaw mais ay affaire buzz ak affaire réseaux sociaux yi yooyu deuxième la. amul sens. man ni ma yàlla bindee de nature. ñi ma bëgg. laa xamut nu ma leen def. dëgg la ñi ma bañ. ñoom la émission bi moo bindoo noonu sax. d'accord xool man ñun ñooñu ñi ma bëgg nii. ñoom laa invité la parce que dañ laa bëgg. parce que da d'accord nga dem ba dugg ci milieu showbiz bi. walla moo tax dafa am comme ni daf maa musa vocal. ni ma yow ku nangam tan sa ndey nga saagam ni ma da ngay nangam ak yooyu lu ko neex ma bind ko jërëjëf enregistré numéro di dugg ay mu koy vu mu mujj ma envoyé message ni ma waa sa waaye bii nag doo ma jox bii xam nga yooyu moo ëpp solo ka nga bëgg noonu ak moom wala mu saaga la nga saaga ko. affaire yi zël rek waa kay gis nga ki commentaire wax ma lu ñaaw xelam foofu la toll. man aw ma jot dugg ci commentaire am ba koy wax lu ñaaw. kon nit ku nekk da ngay am loo sant Sëñ Tuubaa. ndax itam comme am nga TikTok Abdou Aziz sa TikTok boobu ñu bari dañuy commentaire di rafetlu ñii dañuy envoyé ay kër ñii di rafetlu li nga xamante ni moom mooy say sam njàng ak leem sa sañse macha allah xaw ma ko lay ñawal aussi tamit mais dañuy gis commentaire yi tey doo répondre lu bari dañ naan Abdou Aziz du répondre message. damay répondre de. plus de 100 et quelques messages. gis nga loolu dama koy faral di wax man message TikTok ak message WhatsApp nit ñi dañ leen di war a delloo seen cër fii nu fi nit mel soppee ko rek kun fi bàyyi xel rek nit ñee la ko def. bari na jànkat yoo xam ni ak kii yoom dañuy waaw ñoom. man fi mu toll ni nga ma gisee nii parce que ñu bari yow nag miinoo mu waaye. ñoo bari wax nañ xam naa man sama nekkul ci kenn. man koo mën a doon loo am yéene naal waaye li ma yàlla jox dama koy doyal. dëgg la man du ma débat ci kenn. fu may débat damay débat ak sama morom nu mu war a def ba avancer wala nangam ak nangam. ak nu ma mën a def ba jox sama papa mii mu lekk ak sama yaay. ba dëkkal leen fu baax loolooy sama réew. mais aw ma jotu tooge kenn. soxere kenn wala waxtaane kenn. boobaak léegi. loo ma gis lu rafet laay sol. lu neex laay lekk. ci bërëb yu baax laay dem di wan nit ñëpp ni Sëñ Tuubaa teral nañu. macha allah. teraangay Sëñ Tuubaa nag du ci yére du ci dàll du ci nit ñi dañ ko bëgg a jàppee loolu. dëkkam bii ñu nekk bàyyi suñu dëkkum maam rek teraanga gën a koo rëy. dëgg la te Sëñ Tuubaa ñëpp la teral képp ku mën a nekk ci jàmm. Sëñ Tuubaa teral na la.
dëgg la macha allah Abdou Aziz fan la dëkk. suñ kër nii ngay jàkkaarloo. mais man ñëwuma fi Abdou Aziz pour bëgg a xam man xam naa la. waaw li tax bien connaître mais ñi lay seetaan a tax ma ñëw di la laaj. d'accord merci kon bëgg a suñu ñëw sa kër kër, waaw. forage daal ma naan bii boo ñëwee foo ni Abdou Aziz Samb ñëwoon lu sama mag moo am moom la ñuy takk tey moo tax nekkuñu ca kër ga ñu nekk fii gis nga bruit bi ni mu fi bëree ba bëree dëgg la loolu moo ko kon ku bëgg a ñëw foofu mën na jaar forage Daaru Manaan pour seet si la. incha allah est-ce que tamit am nga kuréelu soppe yoo xam ne dañ lay bëggee moo xam waaw waaw xam nga groupe soppe kuréel waaw mu dem ba doon groupe dem ba doon kuréel. waaw loolu soppe jamono ji moo toll foo am nii dafa doy waar am naa ko bu baax a baax a baax am naa ci ñu ci nekk ñuy sama xarit ak ay soxna di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla taxawu leen ci barke borom macha allah ndax ñu ngi lay taxawu ci la di la jàppale ci sa yenn programme yi ak itam waaw donte nag koñ booy doo ko door dina xaw a metti pour nit ñi gëm la parce que nit munoo fee solee fi jiin sol fi yëpp bëgg a imposer dara ñu nangu ko ci noonu koo gis rek lam bëgg a imposer fa mun a xëy li diina sax avant muy taxaw xeex am na lu ne am na moo tax noonu la demee ci ñëpp lii nag day sew commencement moo mel noonu day metti lool sax day metti lool da ngay dégg lu ne dañ lay wax lu ne waaw waaye maa ngi wax nit ñi ni leen ñu bàyyi xel ni man moom dara déranger wu commentaire bu négatif déranger wu parce que ki may commentaire yokk lu ma dara waaw ndax talaa sëñ Saliou bi lu ko waral talaa sëñ Saliou eeru sëñ Saliou bi nga génne est-ce que nga may ñu ko bu ko defee ñu man nag yi ma génne bari na yi may sëñ Saliou bi mais bu dee sëñ Saliou bi wayuñu ko ñun ñëpp njaay koy way waaye kenn ku nekk def nga ci sa yëf bopp mais am na ci ñoo xam dañoo dàqalante nag mais bi nga way gars yi ne nañ moo dàq waaw man moom xam nga daanaka loolu moom mën naa ko signé nee nañ moo dàq daanaka dama mën bës macha allah jamono ji moo toll fa am nii nag ay kii mën nga mënoo yooyu moom après deuxième na la nit ñi jàngaloo moo ëpp solo waaye man ta jàngoo amul solo lépp solo mooy nit ñi di la jàngaloo bari na fi jàngkat yoon am nañu leen dàqa jàng ñi ngi jàng lan moo tax gis na nga ànd ak Ndiassé ci yenn programme yi non kooku sama xarit la sama nijaay la papaam sama maam la bari ki démb ñoo nekkandoo ba fajar jot ñooñu daal laa bëgg a xam ne lu waay wax ci ñoom neex na ma lu waay wax ci man neex na ma lu nu am neex na ma lu ma am neex na leen parce que ginnaaw bu programme yi passé ñooy toogandoo samay xarit lan samay lépp lan ñu ay nit ñu baax man képp ku ma àndal ku baax nga mënumaa nekk ku xolam baaxut wala ku baaxut yow mos ngaa gis samay set ma publier ku baaxut du ma ko def macha allah du ma fréquenter ku baaxul parce que damaa bëgg a baax te nit da ngay doon référence ñaan naa yàlla am njaboot ñaan naa yàlla bu samay set ñëwee xool seen maam lu nekk woon ci TikTok bi muy lu baax du ma nangu sama der bi di des ci réseaux sociaux yi ba samay sët bu nu xëyee ñëw fii du nu siggi d'accord Abdou Aziz kan moo lay montel vidéo yi TikTok sama bopp am na ñeneen nag yu tijji ay compte yu bari di ci dugg samay vidéo waaw waaye man sama bopp may dugal sama bopp ak temps bi njàng mi nga war dallu ak ku ne xam ne njàng ni mu méttee njàng du programme boo yeewoo mën ngaa dugal TikTok nga dugal TikTok waaw TikTok moom doonul luy yàgg fi nga toog nii mën ngaa dugal mu jàll d'accord ndax gis nañu tamit li nga xamante moom laa waxoon muy ci wàllu habillement li ngay solu macha allah rafet ay dëgg-dëgg comme li ma laajoon Ndiaye mu indi ma ay kii seen i kii fan ngeen di jëlee parce que macha allah gis nañu diggante bi xaw na gàtt dëgg la teraanga Serigne Touba moom yaatu na mais itamit ndax lan ngeen di liggéey exact ba tax ngeen kii. ci njàng mi laay amee ay yére ci laay sañ say njàng mi wallaahi loolu teraanga ji kon mel ni da nga koy dëggalaat wallaahi sëñ Touba mi ngi ñuy dimbali bu baax mel ni nit a lay woo rek li tax loolu ne la ñëw fii li tax loolu liggéey lu baax la day teggi tuuma du am solo la ci doomu dëgg la mais li tax loolu mooy des gën des ak sëñ Touba nangoo ba lépp gis nga képp ku naan gis nga liggéey baax na lu am solo la te nit ñi nañu góorgóorlu ci métier yamuma ci jàng damay business kon maa ngi liggéey waaye gis nga waaw gis nga liggéey ñun ñu liggéey ak ñeneen samay moroomi jàngkat li ñuy sol loolu sëñ Tuubaa rekk leen ko mën a jox wallaahi lazim képp koo xam ni ne nag am nga ab xol bu soxor ci ñun sa bëgg sëñ Tuubaa dëgg nag parce que sëñ bi loo ku koy nuru rek dañ ko war a bëgg waxuma la ku koy nuru dañ ko war a bëgg rawatina ko am ni lu mën a xew bu dee ñetti xës de sax mokkal na ko ngir sëriñ bi fu mu dem ngir sëriñ bi ay waaye nan ñuy dimbali bu nu encouragé tul bu nu découragé mais nag Sénégal moo mel noonu tamit il faut ñu moo tax la man dara dérangé wu man ba ma juddoo ba léegi ci ay jaar-jaar yu métti da ngay dem ba dara dootu la dérangé yow lépp loo commentaire bu ma ko dee ay ree la may jàpp dara dérangé tu ma pour kii bëgg a wax lu ñaaw kii waaw kay dama ko bëgg a wax ni ko loo bind dérangé wu ma
ndax xam nga lu tax li ma nekk moom ëppal solo heure bu ma xëyee ni ma ko waxee sànq joxe suñu kër gii ñu lekk fexe ba samay projet ñu sotti foo ma gis may sañ sa nag incha allah macha allah yàlla na yokk du ma dem bërëb bu ma wowut du ma dem kër jàmbur ku ma wowut lépp gérer sama bopp noonu mooy bokk nga ci jànkat yi nga xam ne dañuy dem programme bu jàmbur wax nga ko léegi waaw ba may xale daan naa ko def ndax nit ki bu la kenn xamagul faaw nga def yow loolu force la nga force sa bopp force la léeg-léeg nag nit mën na laa wax ay jàng waaye kenn ko tuddee wool ni la yow laa kii nangam nga ànd ak moom dem waaw da ciy am waaw ki ngay àndal mu lay kii mu yor beneen micro samay rakk laay favoriser te mu yor beneen micro yoruma jàmbur man sama rakk laay àndal samay ñaari rakk su ma demut mën naay dem programme boo xam ne sax du ma yóbbu awkat ñoom ñaar laa yóbbu rajo xasida jug taxaw jàng bokk ndey ak baay moo topp si man ki ci des mooy suñu caatu kër macha allah ñu ngi lay remercier di la jaajëfal xam naa sama technicien bi may laaj ni ma temps bi kii na macha allah li tax ñun nee nañ du n'importe qui la ñuy jël suñu micro di ko jox li tax ñu ñëw fii mooy macha allah dañ la gis ngay def liggéey bu am solo ci dëkk bu sell bi di Touba di jàng mu neex surtout que TikTok bi macha allah mais faaw ñu kii la ñun bu ñu invité nit faaw ñu jéem la kii man bàyyi defi yëpp quoi ba nga defar toogaay bi ñu doog a ñëw nag ci kii bi ci njàng mi mais gis nañ ko doomu géwél la doomu géwél day mis lu nekk dëgg la doomu géwél bu fekkente ni gis nga nag milieu yi nag man nag ñi ma ko sañ wax ku ci nekk te sa xol bii baaxul doo dem de nit ñi li lay wax ñun ñi li ñuy des ci commentaire di seer doo dem li ñu la ñuy yàq mais xam nga nooy doxee c'est ma fou kese bu la kii jàngulowul xas la saaga la ndey keneen mi ngi lay bëgg dëgg la léeg-léeg nit woo ma bari ki dem barke wakkaana xàqan damaa toog benn waay woo ma ne ma Abdou Aziz ma jàmm sant ak moom nuyu ko ni ko sëñ bi maa ngi lay ziar mu ne ma yow kat ki ma la tegoon mooy ku ñàkk yite ma ne ko mu ne ma dama laa tegoon ko am mu jékki-jékki jël xaalis envoyé ma ni ma loolu li tax ma def ko mooy to fegu moo ni nii nga mel man moom bi ma lay doog xam ne ma jàppoon ni nit ku mel noonu mais ku jaxasoo ak yow da nga xam ne exact kii nit man Baye Fall la am murid la sëñ Bamba laa gëm man awma problème yooyu moom sa diggante ak Yaay Fall tamit gars yi ndax dañ ma koy laaj Yaay Fall nag moom faaw loolu mënut a ñàkk parce que nag man góor laa du ma bëgg góor jigéen laay bëgg waa diglu rek damay leeral ñun ku naan bëgguma jigéen waxoo dëgg li am ëpp solo ci jigéen mooy am ci sago dëgg la mais ba mu ëpp moom am ci sago kay mooy loolu moo tax man la am ci sago waaw waaye ku ne bëgguma jigéen waxul dëgg mais li ngay ànd ak ñoom bari affaire yu waaw léegi jigéen xanaa du nit mais nit la mais jigéen am na fooy toll fan la ànd ak jigéen sax yow parce que yow bu fekkee ne li ngeen di woote nii am na te yàlla nañ ci suñu borom fekk si di ngeen dem ba nit di ngeen am ay taalibe comme ni ko njàngat yi mag yi taalibe moom du ma ko ndax da ngeen di Sëñ Tuubaa di leen di teral goo xam ne da ngeen di yëkkat di leen di kii man amaguma dara ju war a mën a tax ma doon dama bëgg a laaj ne la foo gisee ma ànd ak jigéen laa ay Yaay Fall macha allah xam naa ne moom du ñàkk nga waaw ñoom ñu bokk réseaux sociaux yi ñuy jël samay son di ko challenge parfois su ma xamante ne du jar ma esset leen ndax lu nga sekk ñoom dara barke wakkaana xan boo ma tegaloon kaamil fii ma wax la nobantewu ma kenn aw ma ngeen taxul mais nag ñun pour lan doon wax ak jigéen ñun duñu sëriñ duñu dara dañuy nettali mbindum jàmbur kase xasida yi après ñun ay nit lan xasida yi tamit ndax itam gis nañu ndax njàng mi dëgg-dëgg nañ ko bari na ci jàngkat yi léegi dañuy yàq xasida yi dañuy koy damm ndax loolu la moo ne fu ñu koy yàqee kenn du fa yàqoo ki bind xasida yi xamul lu ñu doon xamuñu lu mu doon ñun ay nit la ak ñi koy yàq ñëpp binduñ ko dañ ciy toppaat di jàng ci yoon ay nit kese lan fi ne yi ngi fi wax yëpp am na réponse parce que li tax mu am réponse mooy gis nga kii tiim xasida gi di ko jàng di ko yàq moo gën téeméeri jim yoon ka nekk ca baar ba di naan sàngara te tallu xasida moo ko gën d'accord ku ne ci sëriñ bi nan ko bari rek mu ne ci sëriñ bi d'accord waaw Abdou Aziz loo bëgg a tëjee sant leen rek ndax seen déplacement bi ngeen def du lu ndaw sama xol sedd na maa ngi leen di jaare di leen ñaanal jàmm di jaare képp ko xam ne wax naa loo xam ne déranger na la maa ngi koy tub ndax ñun ay xale lan te daa am loo xam ne dañ cee toll muy football ay yooyu yëfu xale kon bu ñu ko bàyyee ñëw ci lii faaw ñuy am léeg-léeg xelum xale moo tax mënut a ñàkk léegi képp ko xam ne bala ngaa gis ndax jàngkat yi ndax am na ci ñoo xam ne yaa ngi déggante ak ñoom am seen amul jàngkat boo xam ne nit ñi xam nañ la nga siiw ci Bamba ji te xamante wu maa yow bariwul yaa ñoom Alla Diop ay ñoom sama xarit la amul kenn képp ko xam ne mag nga ma ci cër ba war danaa la ko jox ndax nit ki bu fekkee fi li nga nekk bëgg nga mu jàll ña la ci jur da nga leen di jox ci masha Allah
tàggatoo waaye. maa ngi sant ñëpp. nga mën ñu tëjal benn air bu benn Sëriñ Saliou wala benn boo xam ne. benn sëriñ xasida wala. son yi nga def daal son yi nga def ci son yi Sëriñ Saliou yi ndax gis nañ mooy daaj bi nga mujjee def challenge bi. damaa toog ci oto. dégg am benn waykat bu naan Sénégal ñëw leen ci ndaw mi ndax am na njariñ. ma xam ne lii sëñ Tuubaa ko yooyu. mu jóg daan ma bambay sëriñ bu doy waat mooy kéemaan moo jaaxal rijaali soodaat góoro góor yaay góoro góor mu jàll. ñu jub màggalu sëñ Fallou gi Kazu Rajab ma daan ni sëñ Fallou yi borom di ndekk bogo mooy borom saam bayu Alaaji Baara mooy maami may ak mbeen sëñ Fallou Galas. mais isa ma ne loolu moom man moom dama koo jël rek def ko sama yëfi bopp. macha allah dafa am solo dafa neex lool. waaw léegi nag am na samay xarit man Talla Ndiass ak ñeneen ñun ñëpp ñoo bokk lépp waaw nit Talla day way xëy suba ma jàng Ndiass noonu man noonu ñun ñëpp ñoo yemandoo ay xale lan féewalawun suñu biir dañoo ànd suñu biir dañuy demelante di dikkalante di bokk fanaan bërki dem benn waay boole na ma xaalis bu bëri ak Njaasu Juuf mu yëkkati ko jox ma bu ko soxoroon kooku du wax ci moom loo xam ni kooku dana ma jox xaalis te kon kooku ku baax la samay xarit la ñun xale yi laa wax man ak samay morom ñëpp a baax amuñu benn sëkk ku leen wutal sëkk yaa sëkk li nekk gën amaan li ñeneen ne amuñu benn yëg-yëg bu dul sëñ Tuubaa. mën nga ko firndeel mën na firndeel loolu moom nee na kenn sikkul daal loolu la wax macha allah muy Talla muy Njaase muy yeneen jàngkat murit fàllu xas daak jàngkat yoo fi dégg ñun jàng bi rek nan nu bàyyi nii ñun lu nu defet nan nu woon ni ñu nanga waaye li ci des ay jàngkat lan te lii moo gën leneen waaw macha allah dëgg la moom jàng mi moom kontaan naa sant naa leen gërëm naa leen yàlla na yàlla defal leen jàmm jërëjëf macha allah merci beaucoup Talla kontaan nañ trop jaajëfal équipe bu Leral TV sëñ Modou Niang ak Sa Touba gërëm leen yeneen semaine waaye tamit ci beneen gan jërë ngeen jëf